parce que sa xam-xam nu mu leer sa xalaat nu mu leer nu mu baax say programme nu mu baax boo jotee ci réew fekk réew ma tas na ba noppi defe naa mandat bi yëpp yaa ngi xool nooy def ba defaraat li yàqu woon waaye doo tal ay développement moo tax ñu ne nañ ko nangul waaye nag ñun kenn duñu booleeg sénégalais yi parce que day def loo xam ne xam nga sénégalais dafa émotif bu ñu nee ah waa ji nee na woon a gars yi dialogue rek ah way ndeysaan waa dem leen waxtaan xam nga lii bu ko defee ku ne man dew ma rek ah kii moom nitu ay la gis nga waxtaan bu dee sincérité moo ko lal bu dee yéene gi sell na bu dee naxe mbaay taxu koo jóg waxtaan boobu day yomb ñëpp a koy bëgg ba ca njëkk mooy naka la ñuy demee waxtaan te li sénégalais yëpp di xaar te muy yoon di ko xaar ci Macky Sall moom àdduwu ci sénégalais yëpp li ñuy xaar ci Macky Sall mooy mu ñëw ne leen maa ngi leen di gërëm di leen sant defal ngeen ma loo xam ne mënuma koo fay kenn ndax nekk président de la république ci génération di nga gis génération lëm kenn moo ci am chance nekk président de la république ngeen may ma ko benn yoon mayaat ma ko beneen yoon malgré samay waxeet malgré jaay doole gi malgré résultat yu néew yi malgré chômage bi malgré ndóol bi malgré ngeen mayaat ma beneen te constitution bi ne kenn mënul toftal lu weesu ñaari mandat kon maa ngi leen di gërëm di leen sant bu soobee yàlla février 2024 sama mandat jeex ma organiser élection ci ni mu gën a rafete yemale ñëpp sénégalais yi seet ku leen doy ñu tànn ko ma dem continuer sama dund tranquillement ndax nag président de la république nag binduñu ko ci jëw nit ne da nga koy dund ba ilaa yow mi dinde te waxuma sax démocratie Europe yeeg yooyu mais fii Afrique barki démb la Tanja wala kii Niger la pare ñaareelu mandaam joxe Ghana moom dañ ko mujj miin keneen ak keneen keroog rek ñu ngi dégg Adama Barrow naan bu pare naa ci sa mandat bu jeexee léegi li lay defi moom élection am des na mais dafa teel a wax Gambien yi loolu la Sénégalais yi di xaar ci Macky Sall bu ko defee nag tey bu ko defoon Sénégalais yëpp ne ko oui monsieur le président ak lu mu mënoon def dinañ ne comme fexe na ba lii jeex ci jàmm nañ ko rusee loolu nit ñi doxal 10 mois yi jàmm am li mu am li ko dese ci ay chantier mu yeggali ko su ko mënee def li mu war a def dem yoonam lii nag suñ ci waxul te du lu ñuy régler ji ci biir dialogue ba parce que dialogue bi piège moo ne ci biir mais loo xam ne la moom digganteem ak sénégalais yépp la mu war koo wax tey ensuite ñaareel bi mooy woote woon na fi dialogue 2016 bu ngeen fàttali ko ñu jóge woon ci élection ci référendum bi 2016 bu leen fàtte ni référendum bi la ne woon ñaari mandat lay def buñ ko mayee deuxième mandat du def beneen moo ko waxoon fii ñëpp dégg ko vidéo yaa ngi fi cassette yaa ngi fi moo ko waxoon waaye bañ ci génnee bokk na ci poñ yi nga xam ne mi ngi woon ci référendum bi mooy dafa bëgg a wàññi mandat am jëlee ko ci juróom-ñaari at andi ko ci juróomi at Sénégalais yi voté à 62% téeméer boo jël juróom benn fukk ak ñaar ne ko d'accord dañu nga wàññi sa mandat jëlee ko 7 ans andi ko 5 ans loolu moo ne woon poñ bi gën a fës ci référendum boobu mu yolle ko waat dem conseil constitutionnel ne leen ah Sénégalais di ne nañ d'accord dañ pour ma wàññi sa mandat man bëgg naa ko wàññi waaye yéen lu ngeen ci xalaat ñooñu it sob waane ba ne ko Sénégalais li wax baaxut yow li nga wax baaxut sa mandat foofu nga maintenir ko 7 ans waaye ñun ñëpp xam nañ ni mu demee conseil constitutionnel moo leen di wax li ñuy def rek kon dialogue boobu fan la mujje ci waxeet ñaareelu dialogue bi mi ngi door 2019 jeex juillet 2021 ma wax ni dialogue boobu lan moo ci soqeeku woon ci ay résultats bi ci njëkk mooy parrainage ñoom ñi bokk ci nguur gi lànk ne ñoom duñu laal parrainage tey nee na day waxtaan parrainage dinaa ne wax li tax mu wax ko ñaareel bi te loolu
Union européenne Cour de justice de CEDEAO ñëpp newoon nañ ko parrainage bi baaxul jëlee ko fi mu lànk ne du ko fi jëlee. ñaareel bi mooy li ñuy wax bulletin unique nga xam ne daf ñoo war a sakkanal bu baax suñu koom balaa ngay def téeméeri bulletin nga def benn bulletin rek boo xam ne kii ñëw day gis candidat bi ci kaw bii tegu bii tegu bi tegu mu seet ki ko intéressé mu xoos foofu daal di dugal. ñoom ñu ne ñoo lànk waa pouvoir bi ñu ne léegi parti politique yi naka la ñuy doxee fan la ñuy jëlee seen alal ndax li ñuy bañ mooy ay nit jóge bitim réew di ñëw joxe xaalis wala ñuy luubal xaalisu réew mi pour dem defi politique. mu am lu ñu waxtaanoon ba déggoo ko ci ni ñu war a doxalee loolu ba tey jii respecté wuñu ko. ñu ne it fichier électoral bi nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp xanaa kay bu ñu naree dem sëgg bëre maag yow war naa xam règle bëre bi lan la yow nga xam règle bëre bi lan la mais su dee yow rek yaa xam règle bëre bi man xaw ma ko bu ñu demee njaaxum am. kon ñu ne képp kuy parti politique ak mouvement citoyen société civile boog war ngaa mun a accéder au fichier mu ne d'accord na ñu ne ko kon yaay jël décret bi war a tax ñi def loolu ba tey jii Macky Sall jëlul décret boobu 2019 ba léegi jëlul décret boobu nee na léegi nañ ñëw dialogue ñu ne léegi dañuy ut benn kuréel goo xam ne dafay am autonomie am indépendance am pour mun a organiser élection yi parce que xam nañu Sénat ak li fa nekk ñoom ñu daal di lànk ne loolu du fi amee ñu ne ko léegi loi yi nga créé di topp opposants yi di leen tëj ku noyyi sax nga dem tëj loi yooyu il faut ñu xoolaat ko parce que li mu mën a andi ci réew mi bëri na ci fitna mu lànk ne loolu du ci laal ñu ne léegi pour jàmm am ci géewu politique bi il faut que li nga xam ne moom la ñu dugal ci constitution bi 2017 te moom moo ko ci dugal mooy ku ñu condamné même su dee ñetti weer sax wala ñu def la amende bu ëpp 300 000 su ma juumul dootoo mën a nekk candidat loolu amul woon ba 2017 Macky Sall moo ko dugal fii ci réew mi musuta am ñu ne ko lii mooy problème bi yëpp li nga bëgg a yóbbu assemblée naan amnistie ak yeneen lii moo ko gën nañu delloo si loi bi fu mu nekkoon avant 2017 te am na proposition de loi boo xam ne tey am na ay députés yu ko déposé ci table assemblée nationale suñu bëggoon régler problème mu éligibilité li yépp fii lañ koy régler fii mu jeex tàkk mu ne moo lànk du ko def kon ak yeneen yoo xam ne mun naa ko lim waaye dialogue yi fi musa am yépp nga xam ne bu ci mujjee def nañ ci lu ëpp 1 milliard ci alal xam ngeen lan la juróon bi ci njëkk mooy ñu dàq élection locale yi ñaareel bi mooy parrainage bi pour élection locale yi maire yeeg président conseil départementaux yi ñu éliminer ko ñetteel bi mooy léegi bu ñuy fal maire ak président conseil départemental dañ koy fal directement bu njëkk ba dañ ko doon fal dañuy fal conseil bi daje seen biir daal di fal maire bi lii de mooy résultat dialogue Macky Sall yi ma wax nag ni Macky Sall dafa jàpp ni pour mu dialogue ak nit faw rek mu téye la ba pare dafa am loo xam ne gor mënu koo nangu dama lay jekku téye la neel nag ñëwal négocier soo ñëwul sa yaay aye bu yàkkee may la xooñ mooy wax Macky Sall ni ñun de suñu yaay mooy le peuple sénégalais suñu yaay mooy le peuple sénégalais te am na lu ëpp xooñ dafa am wax joo xam ne sax du waxu kilifa en réalité mais jàpp na ne ci géewu politique bi opposition bi surtout am na ñoo xam ne seen problème yépp mooy parrainage ndax parrainage du métti la mu ne kon ñooñu naa leen ne ñëw leen su ngeen ñëwee dinaa waxtaan ak yéen ci parrainage parce que jàpp na ni ñooñu foofu la leen jàppee foofu la amee poñ ci ñoom mu jàpp ni am na ñoo xam ne tey ils sont pas éligibles ci ay pexeem moom donc ñooñu it il faut mu am lu ma leen sexal ñu ñëw mu leen su ngeen ñëwee dinaa def loi d'amnistie dégg naa nag loi d'amnistie moom ñor na daanaka sax naa def loi d'amnistie te mu mënoon modifier assemblée nationale léegi article L29 L30 mu régler problème bi
mu ne non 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 parce que su ma ko defee boobu day yaatu ñëpp ciy bokk waaye naa def loi d'amnistie te loi d'amnistie rek maa ngi avertir sénégalais yi ndax mun na ci dugal loo xam ne luubal yi am ci réew mi yëpp dañ ko ciy boole loolu nag bu ko ñi mu jagleel loi d'amnistie bu ñu ko nangoo ñoom seen bopp sax daf mel ni tooñ nañ askan wi dugal ci loo xam ne dañu naan à partir de tey jii ñu voté loi d'amnistie bi ba peut-être 2012 wala 2000 nangam képp ku fi mus a luubal képp ku fi mus a def lii wala lële baal nañ la loolu boppam la ciy dugalaale ci njabootam dugalaale ci est-ce que loolu sénégalais war nañ koo nangu te ñu mënoon modifier article L29 L30 régler problème bi ñun bañu ñu waxtaan de mais day tegu ci yoon waaye waxtaan boo xam ne deal la pour lu ñuy séddoog lu ñuy tàmma jox la et cetera mu des nag léegi Pastef ak Ousmane Sonko mu ne Pastef ak Ousmane Sonko moom naa jàpp ñu bëri ci ñoom rek naa am ay otage politique ba pare créer Ousmane Sonko ay dossiers yu bëri ba nga xam ni buñ ci tollee dañ ko naan ñëwal négocier wala ñu yëngal dossier yi ñëwal négocier wala du ñu bàyyi ñële foofu nag la juumee ñun kenn duñu dugal ci loolu na def lu ko neex waaye ñun duñu koo xam ne dañ lay forcer négociation ci gannaaw bu ñu jëlee ab fetal teg sa bopp suñu deret nanguwul loolu may wax sénégalais yi nag ni di wax d'abord ñi nga xam ne ñoom laa seqal géewu politique bi nekk candidat neex na lool neexul sax nag ndax coono gu dul jeex la waaye am na lu ko gën mooy en tout temps dañuy fexe ba suñuy comportement ñun en tant que politique nañ ko teg ci ay principe ak ay valeurs nañu fexe ba suñu intérêt bopp buñ ko jiital mukk ci njëriñu réew mi parce que dialogue bi nii ñu ko bëgg a tëddee su ma ko doon tënk mooy kaay leen ñu ànd dialoguer pour éliminer Ousmane Sonko tey li ma ci gisagum boog li ma ci déggagum dinaa discuter ci parrainage bi dinaa discuter ci amnistie ñëw leen ñu dialoguer mooy kaay leen ñu ànd dialoguer pour éliminer Ousmane Sonko wala pour casser dynamique opposition bi wéetal Ousmane Sonko ma ne ko nag man kenn mënu maa wéetal xam ngeen ndax lan nun li ñuy def coloré gu ñu jiyante la ñun ak askanu Sénégal ñun politiciens yi lu tuuti lañ ci Sénégal ñun li ñuy def coloré gu ñu saxalante la suñu diggante ñun ak askanu Sénégal fii leeg askan waa ngeeg ñun kenn mënuñoo wéetal waaye am naa yaakaar ni bii pa acteur politique yi dinañu xam ni ñu ngi ci tournant boo xam ne fii la nit di jóge nit mën na fee jóge politique am jeex ci Sénégal ndax sénégalais yi dofuñu kenn gënu leen yeewu dialogue bi it gannaaw nu ñuy def ba liquider Ousmane Sonko ñaareel bi mu ci jublu mooy nu muy def ba ñu valider ko 3e candidature am parce que dialogue ku nekk day andi li mu bëgg mais Macky Sall benn mbir rek la bëgg amul leneen benn mbir rek la bëgg mooy nekk candidat loolu rek lay andi ci dialogue bi ndax ñun am nañu droit ñun tey ak fi réew mi toll ak xeex yi nit ñi xeex 2012 bay abakan rot ci ne d'accord ñu ci 3e candidature am nañu droit ñun ñu naan ñu waaw mun nañu bàyyi ñëpp ñu nekk candidat waaye à condition ngeen bàyyi ko moom it mu nekk candidat et cetera ñu dem dugg ci loolu est-ce que am nañu droit boobu. may wax askan wi ni doole gi nga xam ne Macky Sall mi ngi leen di gëmloo ni moom la yoru ko Macky Sall bu ko leeroon ni jekku nañu ñun ñëpp bu ko leeroon ni moo yor doole tey du négocier ak kenn su ñëwee di négocier. xam na li fi xewoon ak li fi xew ak li fiy xew te xam na ni askan wi dina taxaw kon moom nekkul en position de force ba bëgg ñoo jaay ay affaire nun bañuñu wax ak moom mais na wàcc na descendre sur terre waaye toog waaye dialogue 10 jours lay def moom mooy wax ñaata jours lay def ci tel point lay porter sur cette base là nit ñi di wax affaire u dialogue non non mënul demee noonu
may lancer un appel nag au peuple sénégalais di ko lancer ñëpp nag li may woo ñëpp laa woo démb rek maa ngi woon ci àll bi wala ci dëkku kaw yi bokk ndax foofu mooy dëkk dëgg nag démb rek maa ngi woon foofu te su ma ñëwee ba gis ñooñu fu ñu toll ci ñun damay dellu sant yàlla dama ne baykat bi sàmmkat bi artisan bi moo xam maçon la mécanicien